agence immobilière Diaspora Sopp na bi moo lay may sa actualité du jour di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal bëgg kër wala nga am parcelle bëgg ku la ko tabaxal wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu agence immobilière Diaspora Sopp na bi Nabi Boutique moo lay may sa actualité du jour di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu ci écran bi. ci réew mi di Royaume-Uni gouvernement bi dafa teg ngandam bato boo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Bibi Stockholm liy njëriñam nag mooy émigré clandestin yi nga xamante ne dañuy demander d'asile au lieu que ñu bàyyi leen ñu dugg ci réew mi dugg ci cité yi accepté wuñ loolu mais dañoo wut ngandam bato objectif bi ñu am nag mooy dajale leen ci biir bato boobu noonu jur na ay polémique yu bari am na ñu wax ne bato boobu noonu dañ koy utiliser comme genre prison boo xamante ne dañ fay dajale émigré yi ngir mën leen a delloo ci réew yi nga xamante ne foofu la ñu jóge woon mu nekk benn bato boo xamante ne nag ONG yu baree bari ñi ngi koy ñaawlu je pense que ne defoon naa ci point mesure ci actualité du jour wax loi bi nga xamante ne moom lañ voté woon ci réew mi di Royaume-Uni mu juróon ay critiques yu baree bari ci monde bi léegi-léegi incha allahu taala détails yooyu noonu la ñuy fexe leeral ci sa actualité du jour dama naan la njoo ko yong ngiroppo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi comme ni mu la ko junjee sànq ci introduction bi mu nekk benn bateau boo xamante ne ñi ngi ko samp ci réew mi di Royaume-Uni exactement fi nga xamante ne moo di Portland ñu wax ne bateau bi war na mën a héberger balu ci toll ci 500 émigrés en même temps aussi ci fan yi nga xamante ne moom lañ génn defoon naa ci benn vidéo wax leen loi bi nga xamante ne moom lañ voté mu nekk benn loi boo xamante ne rek objectif bi mu am mooy émigré yi ñëw ci Royaume-Uni ngir di fa demander d'asile dañ leen koy tere c'est-à-dire duñ leen may benn possibilité ngir ñu mën a demander d'asile ngir rester ci réew mi di Royaume-Uni peut-être ñu fonder beneen vie boo xamante ne bu meilleur lay doon. mu nekk benn bateau boo xamante ne nag wax nañ ne guddee na ci lu toll ci 93 mètres lu toll ci 222 cabines moo fa nekk mu nekk ci niveau boo xamante ne wax nañ ne 3 étages la. question bi ma njëkk a répondre nag mooy lan moo waral bateau bi ñu teg ko pour émigré yi pourquoi bàyyiwuñ leen ñu nekk ca peut-être ci ville yi wala ci gox-goxaan yi mais nag ñu décider dugal leen ci benn bateau dajal leen fa noonu bu fekkee précision yi nga xamante ne moom la gouvernement bi njëkk a joxe nag mooy dañoo wax ne dañ leen fay dalal ngir temps bi nga xamante ne moom lay durer ngir ñu def li nga xamante ne moo di demande d'asile bu fekkee def nañ demande d'asile ba noppi ñu accepter leen ko dans ce cas là dañuy wàcc bateau bi dugg ci réew mi dugg ci ville yi di jaxasoo ak nit ñi. en même temps aussi bokk na ci indication yi nga xamante ne gouvernement bi joxe na ko wax nañ ne nekk na bateau boo xamante ne bu confortable la am na ci ay espace yoo xamante ne yu nit ñi di mën di dajalam ay salle yoo xamante ne nit ñi dinañ fa mën di dem di tàggat seen yaram ay ordinateur ay restaurant en même temps aussi ay services yoo xamante ne daanaka mën naa ne dina leen mën a amal njariñ comme ni ma leen ko waxee sànq nag mën naa ne organisation yu baree bari ñi ngi ñaawlu xeetu jëfin ak xeetu traitement bi nga xamante ne réew mii di Royaume-Uni mi ngi commencé di ko jëmal ci émigré yi. ba tey tamit bu fekkee jël naa ci précision yi nga xamante ne moo jógee ci Nicolas Posner mu nekk porte-parole ci association bii nii di Utopia 56 wala Utopia 56 mu nekk benn association boo xamante ne nag dafay dox ci wàllum émigration wax na ne xeetu jëfin gi niñ ko mën a tuddee rek mooy discrimination jëf joo xamante ne bu ñaaw la bu salte la boo xamante ne ñi ngi ko jëmale ci immigré yi rax ci doolu aussi mu ne lii ni nekkul lenn lu dul benn prison boo xamante ne dañ koo def rek jagleel ko immigré clandestin yi mais nag mën naa wax ne kàddu yooyu noonu gouvernement bi weddi na ko ba mu set wecc wax na leen lii dafa nekk benn makkaan boo xamante ne dañ koo def rek ngir dajale leen fa ma wax leen ko sànq mu nekk benn moment boo xamante ne dañ ko fay passé ngir mën a def li nga xamante ne moo di demande d'asile en même temps aussi bokk na ci kàddu yi gouvernement bi gën a préciser mooy dinañ mën a am liberté par exemple bu fekkee dañoo bëgg a génn def ay doxantu c'est-à-dire ñu wàcc bateau bi même possibilité yooyu aussi dinañ ko mën di def mais nag da ciy am loo xamante ne peut-être dañ koy def muy sécuriser leen ba mouvement ak activité yi nga xamante ne moom la ñuy def ci port bi émigré yooyu noonu nekk ci bateau bi dañ leen ko mën a yàqal. beneen question ma bëgg a répondre nag mooy lan mooy différence entre wut benn centre wala sax hôtel yóbbu fa immigré yi ak jël immigré yi dugal leen ci benn bateau dajal leen fa bu fekkee jël nañ ci précision yi wax nañ ne frais yi nga xamante ne moom la ñuy dépenser ci wutal immigré yi ay dëkkuwaay bés bu nekk ci Royaume-Uni dina leen coûter ci lu toll ci 6 millions de livres buñ ko xaymaa ci euro dina leen coûter ci lu toll ci 6,9 millions d'euros ci bés bu yàlla sax mu nekk ay frais yoo xamante ne dañ koy dépenser ci émigré yi mais nag mën naa wax ne Nicolas Posner daf leen araftu ci saa si
wax leen ne semaine bi nga xamante ne moom lañ génn lu toll ci 1500 personnes yegg nañ fi nga xamante ne moo di Royaume-Uni ci benn semaine kese yéen ngeen bëgg a jël ay émigré dugal leen ci bateau te bateau boobu lim mën a jël mooy 500 kese. dans ce cas là ci 1000 personnes ci benn semaine bu ngeen ci jëlee 500 ñeneen ñi ci des naka ngeen leen di def. mais nag précision yi nga xamante ne daal moo gën a wóor mooy bateau bii nii nekkul lenn lu dul benn xeetu jëfin wala benn xeetu instrument boo xamante ne réew mii di Royaume-Uni ak gouvernement bi ki nga xamante ne moo di Rishi Sunak jiite ko objectif bi ñu am rek mooy xeex li nga xamante ne moo di émigré clandestin. bateau bi nag dafa nekk benn instrument bu ñu utiliser ngir objectif boobu noonu ñu mën koo atteindre. fi nga xamante ne foofu laay tëjee actualité bi nag ma jox leen rendez-vous ba suba tey nag voix off du am parce que dañoo xaw a tënk tuuti rek voilà mooy li nga xamante ne moom la organisation yu baree bari wax ci monde bi bokk na ci ma defoon ci point yi ci semaine yi nga xamante ne moom la ñu weesu mooy loi bu bees bi nga xamante ne moom lañ fa voté wax ne réew mi di Royaume-Uni dootuñu accepté ci benn yoon benn émigré clandestin di fa def li nga xamante ne moo di demande d'asile. beneen bi ci topp aussi mooy li ñuy gis fan yi yëpp ONG yi ñu ngi koy décrire que ne réew mi di Royaume-Uni li muy def nii yëpp benn objectif kese la ci am mooy xeex li nga xamante ne moo di émigré clandestin mu tombé ak fi nga xamante ne foofu la ñuy tënkee jotaay bi. dans ce cas là dañ leen di jox rendez-vous ba suba ci seen beneen point bu actualité du jour.